bu sant yàlla jul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di santaat baax Serigne Mountakha Mbacké xalifatul am ñaan suñu borom yàggal ko fi ci kaw suuf ba naa lii mu naal suñu borom may ko eggale ko ñu koy njortam waaye di sant bu baax tim xalifatu Daaru Xuddoos Serigne Ahmadou Muxtaar suñu borom yàggal ko fi tim lool tim waaye di sant bu baax ak di ñaanal sunu kilifa gi di Serigne Ahmadou Sey suñu borom bàyyi ko suñu kanam ba naal yi mu naal suñu borom eggal ko ñu koy njortam waaye di sant bu baax tim njabootug Serigne Mbacké Madina ñoom teew na fi tim ñu leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal lépp lu bëgg ci yoonu Serigne Touba suñu borom defal leen ko ñu koy sa njortu waaye di sant mbooleem kilifa yu teew yëpp tim ñu ngi leen di sant baax a baax tim ci taxawaay bi ndax bis bu amee ba léegi kenn ku nekk yaa ngi def say ñaan di naan yàlla na yàlla nangu ñaan ci barkeb Serigne Cheikh Sey waaye di sant kilifa yi kër gépp nim góor ñi ak jigéen ñi baygun kenn fàttu ñantim programme bi nag dañ koy tënk ci ñeenti point waaye point bu ci njëkk tim dañuy jox Serigne Souhaïbou Lo mu dikk ak ñun ci mbindum Serigne bi waaye suñu jógee danañ jox jawriñ Baye Diaw mu def ab soññee ci liggéey bi nga xam ne Serigne bi dénk na ko waaye su paree danañ jox secrétaire général Serigne Galaye Niang moom tamit mu def ab soññee ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ ko dénk waaye suñu paree tim danañ jox Serigne Ahmadou moom mi nga xam ne ni mooy doon kaddu Serigne bi ñu jox ko kaddu gi boo demee moom tamit kaddu yi nga xamante ni bàyyi ko ci Serigne bi jëm ci mbooloo mi ak ñi nga xamante ni bis bi dañ leen ñor ma wax ci kon mbokk yi dañuy am ak déglu bu baax a baax te raxas ndab yi ba mu set raxas xol yam sal wecc ba lépp loo xamante ni bàyyi ko fi ci ñu baax ñi ñu fas ko yéene jafe ñu ko su njort kon suñu Souhaïbou ñu bañ a guddal kàddu gi rek ndax xam nga ne aar bi dafa gaaw ci timis kon kàddu gaaw bismillah bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi ila man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din amma bahdu ayyuha al ixwatu al kiram al muminuuna al muslimuuna wal muminaati al muslimaati ayyuha al muwattinu min sukaani Sénégal wa xayraha uhayikum wa usikum wa nafsi bi taqwallah al hasim wa uzakkirukum wa nafsi bima wasaakum bihi llahu wa rasuluhu fi kitaabihi al hasisi wa alayhi seyxuna wa xudwatina xaddimi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam Serigne Mountakha Mbacké wa Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed wa Serigne Ahmad Sey wa Cheikh Modou Menda Fall tulal baqaa'i wa xismatan min kulli xalakin wa saqaa'in wa najaatin min kulli xadiwin wa balaa'in xaa'ilan yàlla na ko yàlla def seen jëmm yooyu mbokk yi ñi ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a màgg ci nuyoo bi nag ñu jiital ci Serigne Ahmad Sey mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi waaye ñi ngi ciy teg njabootu sëñ Mbacké Madina gi nga xam ne tey jii ñoo couleur jataay bi ci turu Serigne Mbacké Madina mi nga xam ne tey buñ ko tuddee dinañ yóbbaale mbooleem ñi nga xam ne ànd na ak ñoom ñi di ko ziyaare bu baax di ko jox wàcc waayam di ñaan seen wayjur wu tedd wa yàlla nañu ko suñ borom fayal dooli ridwaan ca moom di ñaanal bu baax sëñ Ahmad Sey rakkam yu tedd yi nga xam ne muy sëñ Moustapha Sey ak sëñ Ahmad Sey mbooleem njaboot gi ànd gi ñu ànd topp ci gannaawam di yëkkateendoo di dalandoo kon ñi ngi ñaan ànd boobu yàlla na ko suñu borom barkeel te defal leen ci lu kawe seen njortu ba li ngeen yéene liggéeyal seen wajuru tedd ba lépp ngeen àggale ko ci dal ñu ngi leen koy ñaanal ci bis bi di ziyaare bu baax président d'honneur bu daayira bi di Ibrahima Diaw Diop waaye fàttewuñ tamit secrétaire général bi di sëñ Galaye Niang ñi ngi koy ziyaare bu baax di ziyaare bu baax tamit nu mu tuddati organisateur sëñ Cheikh Ngom ñi ngi koy ziar moom it ci liggéey bi ni nga xam ne noonu ngeen koy saytoo ba lépp sontu
loolu kon ñu ngi leen ciy ziyaare bu baax di ziyaare bu baax it soxna yi nga xam ne ñooy waa kër gi ak dongo yi ak dëkkandoo yi ak xarit yi ak soppe yi ndax ñëpp ñëw nañ ñoom it ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan suñu borom bis bii ñu yàgg koo fekke te lépp luñ ci def yàlla nañ ko suñu borom fulal te borom jot ci ñuy ñaanal sëñ Cheikh Seye mi nga xam ne moom moo waral jotaay bii tey di imaamu Daaru Xuddoos di soppee Cheikh Moustapha al Karim liggéeyal ko liggéey bu sell ñi ngi ñaan fa mu tëdd yàlla na ko suñu borom defal ritwaan te defal ko mboolem julit bu ko fekk ak ku ko fekk tey jii nag jataay bi xam ngeen ne wuute naag jataay yi fi daan am ndax li ñuy wax ne liggéey bu suñu borom nangoo day am tànki kanam ku ko daan fekke jataay yi weesu xam nga ne liggéey bi tànki kanam feeñ na ci bu baax a baax loolu nag ñu ngi koy sant sëñ Ahmad Seye ak i rakkam ak jëwriñ yi nga xam ne tey jii ñoo ŋànk liggéey bi muy ñoom Ibrahima Diaw Diop yor ko yorin mu rafet ba liggéey bi agsi fii yàlla ngeen ko gën a man te suñu borom gën leen a téel boppam ñi ngi leen di jox seen wàccuwaay di ziyaare mboolem magi taalibe yi kër gi ak mboolem koo xam ne jóg nga jëm si fii jéego yooyu nga def ba ñëw fii yàlla nga ci dajeek raafatu fi xidmati tawfiq xaalixina al mulhimil xayri maahil jahli wal alami mboolem ku fi ñëw rek na nga dajeek loolu jataayu sëñ Touba sëñ Blaat nee woon na jataayu sëñ Touba boo gis muhammadu rasulullahi jibrilu aminu wahyullahi ahlu badrin jundullahi nee na ñooñu dañuy nekk jataayu sëñ Touba kon jataay bi nañ wàññi kàddu yi wàññi wax ji te teewlu te xam ne kenn ku ci ne loo fi fas mën nga ko yóbbaale booy dem kon loolu lañ doon ubbee ñi gën a feddliwaat sunu pas-pas ak sunu jaayante ci sëñ Axma ndax sëñ Axma tey jii royukaay la ci suñu biir ndax mboolem koo xam ne sëñ Cheikh Seye rawoon na la boo ko dabaatale ci sëñ Axma mi di nga am la nga doon yéene ci sëñ Cheikh Seye kon nag nañ xam ne sëñ Cheikh Seye jógu fi ndax jëmmam a ngi nii léppam a ngi nii kum gërëm a ngi nii kon ñun ñëpp ku amoon yéene ci sëñ Cheikh Seye rek boo ko sàkkoo ci sëñ Ahmad loolee suñu borom du falloo kon suñu borom ay mbiram noonu la dafa yaatu lenn lu ci ne nee na ay magasin yu bari laa ci am wa in min sa in ila wa in min sa in hinda indana nasaawu wa in min sa in ila hindana xasaayinuhu lenn lu ci ne ay magasin yu bari laa ci yor waaye wa maa nunazziluhu illa bi xadri maalum du ma ci wàcce lenn nag dara ci yilla kon yilla ji mooy sëñ Axma ngi nii képp ku am yéene ci sëñ Cheikh Seye te lu bari rawoon la boo ko dabaatele ci sëñ Axma da nga ko am kon loolu dañ ko doon ubbee ngir ñu laabiré leen loolu ñu xam ne sëñ Cheikh Seye mi ñuy ñaanal tey jógu fi mi ngi fi mi ngi nii toog njabootam ngi nii toog kon képp koo xam ne taalibe nga wala nga amoon ci moom yéene lépp loo doon yóotu ci moom mën nga koo am bisu tey kon loolu nañ ko xam bu baax bu loolu jàllee ñu feddliwaat bokk gi nga xam ne suñ borom moom moo ko suuxat moo bëgg bokk gi ñu suuxat ko wa ma atikum rasulu fa xuzuhu wa ma naheekum anhu fantahu nee na dañuy bokk benn baax bokk genn bañ a teqalikoo wa atihu llaha wa rasuluhu wala tatanazahu fa tafsalu wa tashaba réehukum fasbiru inna llaha maa sabirin bu leen teqalikoo bu leen réeroo ci dara wëlbati ko waxaat ne saa boo xam ne bokk gi ñu ngi koy dundal kem ñi nga xam ne noonu la ko suñu borom santaane danañ jural yett danañ jural cofeelu yàlla danañ jural yàlla garanté ñu danañ jural yàlla dox suñu diggante seytaane cofeelu yàlla gi inna allaha yuhibbu lazina yuqaatiluuna fi sabilihi saxfan ka annahum bunyaanun marsuus garanti bi yàlla bi walan yaj'alallahu lil mu'minina walan yaj'alallahu lil kaafirina sabilan mooy lan arafu dàq la bu ko suñu borom waxee na leen wóor ne lim dàq dootul ñëw ana nu muy doxee suñu diggante seytaane inna hibaadi laysa laka alayhim sultaan illa man tabi'aka min al-ghaawina seytaane moom feeg yaa ngi nekk ci biir ñag bi mënul ci yow dara kon da ngay génn ñag bi rek seytaane doon laa mënal dara kon ndokk bi ñu nekkee ci keppaaru sëñ Axma nekk ci biir ñag bi kon nan dalal suñu xel suñu yaakaar nag di Seexuna Ahmadul Xadim mooy suñu bunt ci yonent bi saa salaam moom nag dafa fagoon léppam jébbal ko boromam desewutul dara
ndax dallani yàllaahu ala muhammadu waxaada ni muhammadun li samadi ba mu ne bërët rek ci yàlla la dawal dem ba àgg ci yàlla jébbal ko léppam suñu borom ne ko joxoñ ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko kee mooy sama bunt lépp lu ma am ci lu baax di ko joxe tey ak ëllëg ñu ngi ci loxoom mooy wallahu wa rasuluhu ahaqu in yurdo in kaanu mu'minin mu ne dann yonent bi di sàkku nag ngërëmam guddi ak bëccëg nee na saa boo ko bëggee wax loo xam ne bokkut ak lenn li ko tax a jóg lastu amiru la lay wax li siwa maa yurdi rabba samawati wa rabbal ardi jógul foofu ci loolu ba ne taraw liis ci ngërëmal yàlla jóg taxaw moom sëriñ bi man lam yakun xani yàlla fal karim ralliya ani riddan laysa yarim jaamu bi yàlla boo xam ne day dox ba àgg ci naw mi ibadatu rabbin la sarika lahu xal bi yu dabiru ayan torisul hikama kooku lu mu wax ci digganteem borom ñëpp a gëm ko kon ci sey na tàkk ci borom léegi nag ñun ñi ko yaakaar kenn ku ci ne la nga war a njëkk a def mooy sa xel daa war a daal ndax ku xam fa mu jëm xam fa mu la jëme soo àndeek moom sa xel dafa war a daal sa yaakaar dëgër ndax nitu yàlla yi li ñuy daw di ko wuti dañ koo ñor di Sëñ Tuubaa illa yaxaada maa ilayhi farra hisbu ilahi maa adamu birra saytaana mi dee si daw di ko raw naagu na Sëñ Tuubaa da koy muslu ayasa rabbi abadan wahul muhin iblisa minni wa kaza kulla lahin Sëñ Tuubaa rek lay naagu da koy muslu lépp lu aju ci moom da koy daw kon ñun nan feddliwaat tun laxasaay te xam ne amuñu ku dul Sëñ Tuubaa nan ko jàpp bu wér te jàpp gi bu mu doon loo xam ne waxi kese la ndax Cheikh Ibra donga ba muy bàgg naan ko jërëjëfe Fall di ko bàgg naan ko jërëjëfe Fall waxoo ba mu ñëw ne ko loolu de sëñ Bamba waxoon na ma ko démb tey doog a ñëw yow nag boo fexoon ba ma wax la ko foo demati ñu xam ne wax naa la kon nañ fexe ba jërëjëf yi ngay wax sëñ bi na fekk fas-fas boobu nga di ko doxee kon loolu moom ñuy sàkku ci taalibe yëpp Sëñ Blaat nag am na juróom-ñetti tomb yu ma waxoon dane woon defaral sa jëmm ba ku la gis xam ne Sëñ Tuubaa amul moroom moo gën foo toll naan Sëñ Tuubaa amul moroom daan ne bul bañ ku la xeeb waaye bul nangu ku la yeb tegaat ci na bari pexe jub te jubal da koo gën ñeenteel mu ne lépp looy nuurul bu ëllëgee ci loolu lañ lay àtt juróomeel mu ne képp ku la dàq joxe bu ngeen xeexoon moo lay man juróom-benneel mu ne yàlla ku mu suturaal lu mu tërëdi ay tànkam du feeñ juróom-ñaareel mu ne ki jara yërëm mooy ki xàmmee lu baax ak lu bon wan ginnaaw lu baax dëgmal lu bon nee na kooko jara yërëm juróom-ñetteel bi mu ne képp ku bëgg loo wax ñëpp gëm ko bul def loo dégg nettali ko kon yooyu ay mandarga la yoo xam ne murit bi mën na koo teg ci kanamam di ko doxe ndax liggéey bi borom moo ko yoral boppam waaye nag kenn ku ne ci ñun am nga fullay li la tax a jóg nga teg ci sa bakkan ndax Sëñ Blaat kat xam nga ne dëkk bii Touba tere yi bi mu koy wax dane woon teg naa ci sama bakkan àgg naa ci teg ci sama bakkan képp koo xam ne yaakaar nga ne wax gi ma koy wax di ko waxaat na wóor ne toll naa ci nag teg sama bakkan kon liggéey bi ñun ñëpp nañ maase góorgóorlu te xam ne ki ñu koy defal mu ngi dend ak ñun te saa su ne ñu ngi jàkkaarloog ñun nan góorgóorlu ci biir ak ci biti wéetal Sëñ Tuubaa ci loo xamante ni ci lu feeñ ak ci lu nëbb kon loolu nañ ci góorgóorlu baax mu doonoon ay kàddu yoo xam ne kàddu yu fàttali la ak i soññee ngir ñu xam ne rek amuñu lu lii jataay bii sëñ Cheikh Seye wàcc na ndax lam jëfaloon boromam moo tax tey jii boromam faye ko jataay bii njabootam gi di ko woote jullit ñu di fi teew ñu koy dundal ci alxuraan ak xasaay kon loolu kenn ku ci ne war naa xam ne day jaay mayewut njëg la am njëg gi ne kenn ku ci ne yaa koy liggéeyal sa bopp kon nañ góorgóorlu bu baax ci liggéey bi te fonk ko te kenn ku ci ne xam ne sa bopp rek nga koy defal te yàlla suñu borom de Sëñ Blaat ne woon na ñaari jikko rek mooy jikko mbugal ak yërmande nee na mooy jikkoy suñu borom
nee na jikko joo ko jikkooleel dana fekk jikko jëm jikkooleel boppam jooju jikko rek moo war ci moom ihmaloo anna allaaha sadidul iqaab wa anna allaaha xafuurun rahim nee na ñaar yooyu dong mooy jikkoy suñu borom mbugal ak yërmale kon bu kenn naagu daane suñu borom mbugalaa kon kese la wala nga naagu daane suñu borom jéggalaa kon kese la ñaar yooyu ñooy jikko waaye nee na mbugalam gi li muy tar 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 yoonu ko ko tooñut nekku ci ngir innal mujrimiina fi adaami jahannama xaalidoona la wax njéggalam gi tam jomb na ku ko jéggalu ngir wastaxfirullaha inna allaha xafuurun rahim kon nan sax ci la sëñ Saliou doon wax taxaw ci ak ragal ak bañ a naagu saa su ne ñu taxaw ci ala safa jurufin kenn ku ci ne defe ne boo nee nii dal ci lii boo gëstoo dal ci danga naan ñogg tey xalaat sa bopp kon ñogg googu kenn ku ci ne dalaa war adduna riir mi bari na liy fëkkee bari na waaye kenn ku ci ne boo xoolaatee sa digganteeg sëriñ bi di nga ne ñogg tey xalaat sa bopp te sëriñ bi de daj na loo xam ne ci liggéeyam bii ñun ñëpp war nañ koo bàyyi xel man de toujours ma ne li ma gën a metti ci liggéey bi mooy bi mu jógee Ndar ñu indi ko Ndakaaru nga xam ne ajjuma ci ngoon la fi agsi mi ngi yendoo koor di waaj a dog tubaab bi ñëw woosi ko ne ko kaay wuyu ndeke booba seen pexe yi waajal nañ ko bi sëñ bi ñëwee ñu daal di taxaw ñu daal di yindi kaala gi mu kaala woon ne ko sumil dàll yi rek daal di koy bëmax ci biir fañ ko bëmax tànk ba mu njëkk a teg ràbb bi dafa sar ba génn ci tànk bi te ci weeru koor la nekkoon nga xam ne ndogu la doon bëgg a def tubaab yi woo ko indi ko pièce ko bëmax ko ci biir loolee nga xam ne ràbb gi da koo jam ba sar ci tànk bi nga xam ne wax nañ ne mu fa la doon wéetali boromam sóoratu Baqara ak Ali Imran jàng na ko fa yonent bi salaa salaam feeñu ko fa soxna jaaratullaahi feeñu ko fa ñoo ñëpp ñaaxaat ko ci liggéey bi loolu sëñ bi buñ ko fàttali ko ak méthode yooyu war naa tax ñu góorgóor lu baax ci bëgg naa Rasulullah salaa salaam dinaa ko liggéeyal rek ñu ne ko doo ko fi liggéeyale génn ko sànq ko boole ko gaynde dugal ko ci fuur gas pax dugal ko ci boole ko gaynde lu ne luy metti luy faat bakkan lu ne ñu boole ko sëñ Tuubaa waaw ñun bëgg naa sëñ Tuubaa lan lañ ñu defagul ñun moom kenn defuñu dara ci bëgg naa sëñ Tuubaa moom nag bëgg naa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam danaa ko liggéeyal ci lañ ko defe woon lii lépp moom ci lañ ko defe woon lii lépp amul benn liberté diiru Tuubaa gii rek bi mu nekkee njaaram résidence surveillée xelam nekk ci Tuubaa mu bëgg a siyaare si rek daa jékki-jékki rek gouverneur bi gaare oto ne ko dégg naa da ngaa bëgg a dem Tuubaa sëñ bi ne ko ku la ko wax gouverneur bi génn 5000 ne ko kii ma ko wax junni ne ko kii ma ko wax sëñ bi daal di ne nañ fataat bagage jot sa ñëw Tuubaa ba léegi loolu ba léegi dafa def jeexital mooy dox te loolu murid yi nag ñoo koy def ndax murid ya nekkoon ca keppaaru sëñ bi ñoo xamoon ne sëñ bi daa war a siyaare ji Tuubaa kon bu ko tubaab bi yëgee ñoo ci ñoom la loolu nag dañoo war a delluwaat suñu xel liñ jaayante sëñ Tuubaa ak lim ñu warul ñu bañ koo jënd ay koppari àdduna te ñu bari jaay nañ seen ngor ngir koppari àdduna murid yu bari alal yi àdduna tax na ñu jaay ngor gi nga xam ne jaay nañ ko sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa la waxoon ñun def na ko doon yonent bi saa salaam xaw lan waxi floofeex la nee na bokk na ci li tax mu dem ci géej gi waaye garaatu xutbaani ya ku ko fi toogal bu ëllëgee ñu ne yaay sëñ Tuubaa ak murid yi ko ra yaakaar bu ëllëgee mu yóbbu leen àjjana sëñ bi loolu war naa tax ñun ñëpp bu milliard taxawoon ñu am suñu ngor sàmm suñu diggante ak sëñ Tuubaa ndax nee na xëyul rek ne murid moo yaakaar dem àjjana ma ngi ko bind ca nóoru daa leen wala lii jaxante bi ko kulla sahri fawqa hibaadatil wara fii dahri dama ko liggéey ba téye ko doog koo wax murid bu jébbalu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg wér lool ak sëñ Modou am dem benn Fall nañ fi yàgg lool ci wér. yàlla na fi julli yëpp yàgg ci wér. yàlla na yàlla tëj sawara ubbi àjjana ñëpp dugg bu kenn dem sawara. ñu ngi dagaan yàlla ci màggam gi ci mbaaxam gi ci sellam gi suñu borom def képp koo xam ne mas nga am bàkkaar yàlla na ko yàlla jéggal. ñi bokk am dandoo rax suñ jëmm yi rax suñu xol yi ñëpp benn lañ inna akramakum indallahi atqakum
damay wax ne jëmm ju leet ju sell ju baax ju yaatu ju labiir lool bëgg ñëpp yërëm ñëpp di jàmm yàlla di ko digal képp koo xam ne gis naa nit dafa war a jàmm yàlla. sëñ bi li gën a metti ci àdduna mooy sukkuraat sukkuraat a gën a metti ci àdduna lu waaye neex ci àdduna na ko def bu gisul dee ñëwee dana bàyyi lépp ci xam ne yàlla rek ay dëgg. gis nga dund des koy def ci yoonu siraatal mustaqim képp koo xam ne yàlla dogal na ne am nga benn jafe-jafe ci sa àdduna dawal nga jàppi ba seet wecc bu guddoo ngi wéetal yàlla bay jooy bu sa rangu yi laajee sax muy génnee deret jooy la ngeen màgg suñu borom gi. yàlla des koy jàmm ñaara malaayka yi ñëw ci bàmmeel ku yàlla bind ñemewoo leen ñoom dañuy exécuter te ordre la ñuy jox ñoom dañuy exécuter ci ordre la ñuy dox ci amul baal ma lebal ma amu fa te billahi lasi laa ilaha illa hu ku jàmmul yàlla ba dee da nga perte. ana bàyyi Alsaan Ngom ana bàyyi Talla Sey ana soxna Sëfi Njaay ana soxna Màggat Lo ana asu ana gaa yu baax yu bari yi daan dem ci biir nekk biir daayira bi ana ñu tey ca daaw ñu ngi fi woon di ànd ak ñun bu kenn jaayante bu kenn naxante. yàlla dafa ubbi doomu aadama yi seen xol yi def ci ñoom ak leer doomu aadama bi muy ñëw di gane adduna dañ koo raxas ba mu set wecc ndeyam dong moo ko sañoon a laal ak docteur bi ko jege te sobees kese la moo tax kenn nangu ko woon a laal. bi yàlla dogalee ba ñu raxas ba mu set ba jëkk ko ci ay serviette yu rafet a rafet la ko ñëpp soog a laal yàlla ne jox naa leen loo xam ne mooy compte nag laa leen bëgg ubbil lii di compte adduna lii du compte de compte boo xam ne bu borom dee mu dem kooku du compte booy bii doom bi aadama bi gane adduna ñu raxas ko ba mu set wecc dara tëxu ko amul benn bàkkaar mu def ci boppam loo xam ne day fees dell ki bàkkaar compte am bëpp yëpp yàqu kooku mooy compte lii ci des yëpp di compte adduna rek la. adduna si mbalit rekk la bi la ku dee réccu ko ak sëñ Tuubaa adduna ku dee réccu ko bala ngaa xam ne sukkuraat moo metti sëñ bi billahi nekk la kenn ngeen wéttib néeg nga gis mooy sukkuraat dootoo bëgg dara sa dëru dunya dara dootoo ko bëgg xiit te ji muy nekkee dënn bi ni muy yëkkati ko ni yaramam bi di tàng jër sa xel mi lépp ci yàlla lay nekk. sëñ Ahmad mii moo tax dama ko naw dama bëgg ñëpp gis nga li mu waxoon daaw bokk at bi ba sëñ Cheikh ne lewee 89 bu nekk ni si mooy wax bis bi yàlla sàkk mooy waxam nañ jàmm ji yàlla nañ topp ndigal suñu borom yi képp koo xam ne yaa nga ca maay sëb sëriñ ci jéblu gi nga jéblu ma képp koo xam ne nekkula ca sëriñ bu la neex ca doy la demal fa nee na moom xëtul kenn ci dara li muy santaane ku ci nekk ci lislaam yaa nga ca sant na la gërëm la ndax moom la yàlla santaane moom la sëñ Cheikh say borom bis bi santaane ku ci nekkut nee na sëriñ bu la neex dem fa nee na xëccuwut ak dara sëñ bi bàmmeel rek laay fàttali man sama waxtaan yëpp sama dund sama ruugi ba ma galee adduna ba léegi sama waxtaan lépp bàmmeel laay fàttali duma waxtaan ci benn jataay te fàttaliwu ma bàmmeel gis nga malaayika bi ñaari malaayika yooyu di wàcc biir bàmmeel kenn ki làmme wi ci boppam sawaram moom lañ fóot ba mu def ay fen ñeent ñu sànni ko daru dunya moom la ñun ñëpp moom la ñuy jariñoo gaz yi ngay gis féeg lii tàkk lépp sawaram la keneen ki buy wax ak yow bu ne cëpp di wax ak yow sa sidit yëpp day dagg ba dagg ci doo ko yëg ndax ragalu ca dañuy déggoo li ma la wax ñoom dañuy exécuté ca duñ pardonné ñoom dañuy exécuté ci duñ pardonné amul pardon kon lu fi nekk topp ndigal bàyyi tere sax dakk ci jaamu yàlla baax lool sa jëmmuy bopp ji ñi fi nekk ñëpp gën a la sa bopp nga baax lool yaru lool tabe lool dal ci jaamu yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah soxna yi gërëm naa leen yëpp sécurité yéen ñëpp gërëm naa leen yàlla na ngeen doon dem ba nekk ay président parce que sëñ Tuubaa waaw yéen ñi fi toog yëpp yàlla na suñu borom def ci seen jëmm yi barkeeg taysiir
bi jay Seydina Muhammad sëñ Madoune bisimilah barke woon. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw damaa bëgg képp ku fi teew man su fekkee ne yàlla am na lu ma dencal defaat naa ko ëddi Rasulullah yéen ñëpp bu ma yàlla amee lu ma dencal bu ñëpp dooree dem sawara naa ko dugg man dong yéen ñëpp dem leen àddina. xam nañ demee nu baax a baax. sëñ Cheikh Sey meraan sëñ Cheikh Mbacke te nelawut sëñ Cheikh Sey net ne ma ne maag sëñ Mbacke soxna ñu ànd màkk sëñ Mbacke soxna ma yor seen bagage di ma attaayal ci way fam loolu sëñ Cheikh Sey net na ma ko kon sëñ Cheikh Sey ni mu demee ak sëñ Mbacke Matina ni mu demee ak sëñ Gaynde Fatma loolu kenn mënu ko misaal léppam foofu la léppi sëñ Cheikh Sey maanaam mu dara la kon sëñ bi ñoo ngi lay tatagal di la ñaanal yàgg di ñaan barkeb mag ña wàcc sa kaw yàlla ko yàlla def waaye ñu delluwaat ci li ñu la bëgg wax fàttali léegi wax sëñ Abdou Khadir yi dafa am solo ñu déglu ko sëñ Abdou Khadir leen xamal ne maanaam baatin di leen xamal ne maanaam xaqiqa munta am mukk te sare jiitu ko munoo am mukk dax te amoo soo ba noppi mee ba noppi kon bu leen kenn wax waxee daanu kat charia bi moo fi nekk mooy jaamu yàlla yaa ayyuhal lazina amanu yi ma wax ci alxuraan yëpp lañ teg mooy ragal leen yàlla ittaqullah na ngeen ragal suñu borom kon léegi nañ bàyyi xel loolu jaamu yàlla gi sëñ Cheikh Sey samp boobu la ko fi sëñ Modou Moussa samp woon kon képp koo xam ne ndawul sëñ Cheikh Sey ga wala nga aju ci moom léegi sa warugar mooy nga sore nga jege mooy nga jéem a roy sëñ Cheikh Sey loolu mu nekkoon mooy koo xam ne dawut manqué jàkka dawut manqué ak lab dawut manqué alquran dawut manqué di wax dox xamal julli yi seen xam-xam li mu lay war ci ñoom loolu mooy tànk sëñ Cheikh Sey kon loolu ci lañu ko war a roy maanaam ku roy nit ko ànd moom da nga lam nekkoon na ko ci roy sëñ Cheikh Sey mbiram lépp mooy set ak jaamu yàlla jàng alxuraan ak labir julli loolu mooy mbiram sëriñ Ahmadou mii muy tawam ñun sikk sëkk wuñ maanaam ci ànd gum àndoon sëñ Cheikh Sey goo xam ne kenn mësa misaal léppam moom sëñ Ahmadou sëñ Cheikh Sey la bëggul dara demul fenn utiwul dara lépp bay Cheikh Sey la ko joxoon kon loolu faw am lu roy ci kaw njabootu sëñ Cheikh Sey gépp itam ñoo ngi leen di ñaanal yàlla sëñ Ahmadou Sey mii pas-pas bi nekk ci moom gis ngeen ko waaw ci mbaax ak yéene ñëpp maanaam ñëpp dem àjjana mooy sawara lu mu ne sa weesu sëñ Ayoub mii gis ngeen ko yaatal ak nekk ci lu baax sëñ Moustapha waxi nopp sëñ Abo noonu kon ñoom ñëpp ay lamp lañ yoo xam ne ñi ngi roy ci seen waajuru tedd wa kon léegi tànk yooyu itam képp kuy ab taalibe ci kër gi wala képp kuy soppe ci kër gi li nga war a mën a jariñoo mooy nga roy ci tànk yoon woowa mooy jariñe Sayyidna Fatimatu doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la yonent bi moo ko jur Sayyidna Aliyu moo nekkoon borom këram Abu Sarr ab saxaaba la boo xam ne daan wax yonent bi di dégg muy dégg bu yàlla dogalee Sayyidna Fatima gaañu Sayyidna Aliyu teew Abu Sarr al-Xafaari yu teew dépp saxaaba boo xam ne daan du yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàmmeel dafa wax kàddu goo xam ne dañ ko dégg danay ñun benn waay moo jóg Abu Sarr al-Xafaari yu yaan yonent bi bàmmeel doomi yonent bi sallam lañ bëgg a jox tey jii di la jëbal doomi yonent bi Seydina Ali mi nga xam ne mooy buntu xam-xam soxnaam lañ lay jox tey jii bàmmeel wax ci kàddu goo xam ne ñëpp dégg ko ñuy dégg ne ko man duma këru kenn ku dul jëf xamewuma doomi kii ak kaa li ma xam mooy doomi ko jëf laa xammee kon nit ki nañ xam ne li koy jariñ mooy jëfam sëriñ bi sëriñ aw tur wolof la waaye arab moo daf koo abbo siraaj la mooy ab lamp léeg nii yoon wa ko jëm ci yàlla sëñ Cheikh Sey ab lamp la boo dañ la jëm ci yàlla ku bëgg a jariñu da ngay topp lamp boobu fa neen nga jaar fa mais képp ku topp ñal yeetam feneen foo ni ko sëñ bi waxee léegi li sëñ bi daan digal doo ko def royo ci moom bu ëllëgee doo ko mën a gis kon li sëñ Axma wax sëñ Axma sëñ mi ab sëriñ la ab sëriñ nekkul ci ay sant ak ay yooyu ay askan sëñ Tuubaa dane rawanteeg doomu aadama yi mi ngi ci xam-xam ak ragal yàlla waxlam bi annama tafawadal wara fi l ilmi wa diini yakunu fasbira xam-xam ak ragal yàlla ci la ñuy rawantee du askan du sant loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax
sëriñ bii ku woyof mbubb la waaye man ku ma naw la ci jëf joo xam ne ci bëree ba sax waaye am na jëf joo xam ne moom ma gën a marqué ci koo xam ne dafa takkul ëpp ñeenti soxna mu ne ko wàññeekul ci ñeent yi soo def dafa fa tere kooko jàll ci loolu mu ne ko kon bisimilah nañ jàng téere loolu mooy ab sëriñ ab sëriñ daf lay teg maanaam yaa may dégg ab sëriñ daf lay joxoñ bisimilah kon nañ gaaw kii bi rek comme balaa suñu Abdou Khadir ñëw su ko defee mu daal di gaaw kii yooyu tënk koog yooyu gaaw xam naa mi ngi kii yooyu waaw balaa kii tënkal ko waaw kon sëñ Moussa mu Abdou Khadir moo leen xam ne mooy bëgg a ñëw nañ andi ab toogu andi toogu bi ñu dalal sëñ Moustapha Mbacke Abdou Khadir ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi te wéral ko li ñuy yéene liggéeyal maamam bi tedd ja teew na fi sëñ Cheikh Seye ci biir jataay bi sëñ Mbacke Madina ngi ci jataay bi kon xanaa nag tey jii liñ bëggoon lépp am nañ ko lu fi waay fas tey booy dem da nga ko yóbbaale na ñëpp dégloo te toog di delloo seen barab na ñëpp dégloo te toog dellu seen barab ko ñaanal yàlla guddalal fanam amiin yaa rabbal aalamiin Amadou Seer soxna bu sa Mbàkke mi ci bari bale ci biir sëñ Mbàkke maanaam amiin lépp yow sa maam na ñëpp àgg suuf na ñëpp àgg suuf nañ àgg suuf balaa timis a jot nañu àgg suuf na ñëpp àgg suuf waaw Mbàkke ñi ngi lay siyaar bu baax a baax di ñaan suñu borom jéego yi nga def ba ñëw fi yàlla na ko suñu borom def aw yiw njaboot gépp a ngi fi toog génnuñu sa maam ja moom lañ doon waxtaane boobaak léegi far nga agsi sëñ Cheikh Seye mi nga xam ne tey moo ñu fi dajale te dikk yi nga dikk fii ñi ngi ñaan loolee yàlla ko suñu borom ful def ko aw yiw mu fekk ko fa mu tëdd ndax xam naa ne sa jéego yi mooy jéego yi sëñ Abdou Khadir njabootug sëñ Cheikh Seye gii Mbàkke ñi ngi sàkk nga ñaanal leen sëñ Ahmad Seye ngi noonu nekk ci bopp bi waaye njaboot gépp a ngi fi nga ñaanal leen ñu yàgg fi loolu te wér njabootug sëñ Mbàkke Madina gii jamono bu ne ñoom ñooy ànd jataay bi ñu ngi nii toog sëñ Mbàkke Madina ngi nii ànd ak ay rakkam ñëw ci jataay bi njabootu sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ngi nii kon ñëpp a ngi fi Mbàkke yow rek lañ fi doon nekk aajo yi nag jàpp nañ ne bi nga ñëwee lépp faju na Mbàkke ndax man nga ko ndab yëpp raxas nañ ko ba mu set liggéeyal sëñ Tuubaa rek lañ bëgg jekku àddi yi jekku ndigal te man nga ko Mbàkke waaw defal ñu ko na ñëpp tàllal mu defal ñu ko tàllal leen loxo yi mën na ko waaw fu waay ñaan fu waay toll na ne wax amin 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 ya rabbal amin ya rabbal amin Mbàkke amin ya Sëriñ Saliou amin ya amin ya amin ci barke Cheikh Bukhari amin barke Sëriñ Fall amin ya rabbal amin Mbàkke amin ya amin ci barke Sëriñ Cheikh amin ya rabbal amin ya amin ya amin ci barke Cheikh amin amin ya amin amin ya rabbal amin Mbàkke Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma amin amin ci barke Cheikh amin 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 ya rabbal alamin na ñëpp wax sëñ Moustapha Mbacke yàlla na fi yàgg te wér waaw sagum yoon wi nga jërëjëf balay ci biir sëñ Mbàkke maaram jërëjëf Cheikh Moustapha waaw amin li ma mën a alxuraan mi nga jàppee alhamdulillah alhamdulillah amin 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 jërëjëf yàlla nañ ko may leen yoon yi may leen yoon suñu bi génn
kon mbokk yi àllarbay suba ji bu delsee kër jawrin la Baye Jaw Diop ci Daaru Xuddoos ci new yi na ñëppi toog ba sëriñ bi jóg na ñëppi toog na ñëppi toog na ñëpp toog na ñëpp egg suuf